dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu fukk ak juróom-ñeenteelu édition bëccëg bi nga xamante ni moom la ñu jagleel force de défense et de sécurité ne moom forces armées bëccëg boobee alxamis la fukki fan ci weeru novembre yéenekaay gi ne na thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane mooy forces armées ak lu jëm ci wàllum préservation des ressources naturelles waaye nag ñii nga xam ne ñooy sunu force de défense yi et de sécurité yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéenekaay gi nag nee na colonel Souleymane Kandé mi nga xamante ni moom la Rewmi Quotidien defoon homme de l'année 2021 Souleymane Kandé moomee jamono joojee na commandant de la zone numéro 5 la woon ca Casamance tey jii nag moom Souleymane Kandé moomee maanaam moom la ñu daal di nommé tabbu ko def ko général nee ma chef d'état-major de l'armée de terre yéenekaay gi nag nee na histoire jox na dëgg jury bi nga xamante ni ñoo tànnoon Souleymane Kandé def ko homme de l'année ci atum 2021 loolee nag li muy firndee la mooy vision bi nga xamante ni Rewmi Quotidien am na ko ak nag jury bi nga xamante ni ñoo ko tànnoon def ko homme de l'année ca 2021 ndax nag boobee colonel Souleymane Kandé ma ne la gis nga commandant de la zone numéro 5 la woon jamono ji nag maanaam moo nekk général chef d'état-major de l'armée de terre yéen a kaay gi nag nee na loolee vision la waaye nag jamono ji nga xamante ni Rewmi Quotidien ñoo ngi koy tànn gis na nag Souleymane Kandé mi maanaam ku courageux la boobee kenn gisu ko waaye nag jamono jañu koy tànn naan Souleymane Kandé mi ku rigoureux la boobee kenn gisu ko waaye nag jamono jañ koy tànn naan Souleymane Kandé patriote la jamono joojee kenn gisu ko yéen kaay gi nag ci xalima ak Assane Samb nee na ñi nga xamante ni ñooy sunu force de défense et de sécurité war nañu leen a jaajëfal bu baax a baax war leen a remercier ndax nag Sénégal ma ne la gis nga Sénégal ba léegi coup d'état amu fi nañu nag sant yàlla te laal bant waaye nag ñi nga xamante ni ñooy sunu force de défense et de sécurité ma ne la gis nga ci adduna bi yëpp dañu leen a respecté boo demee Mali fekk leen fa waaye tamit boo demee RDC fekk leen fa boo demee République centrale Afrique fekk leen fa boo demee Darfour fekk leen fa ba Soudan du Sud yéen kay gi de la témoin bàyyi mbir moomee wax ci Macky Sall mi nga xam ne politique la nekkee ci réew mi ndax ñetti conseil des ministres yi nga xamante ni moom la ñuy génn ma ne la gis nga Macky Sall jël na waa APR ñu bare daal leen di nag teg ci ay bopp société nationale ñii nag mu daal leen def PCA ma ne la président conseil d'administration mbaadu Macky Sall mi dafay waajal ñetteelu candidature yéen kay gi de la Tribune xëy di ñu xibaar naan ñu Macky Sall daal gis nga tàngal ceeb la Macky Sall defa ndax nag ñi nga xam ne ñoom la dàqoon ñooñee la andiwaat lu bees nag munoo koo def ak i màggata yéen kaay gi di Source A nee na lu doy waar moo xew ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère ndax nag fan yi ñu génn déggoon ngeen accident bi nga xam ne moom lañ doon wax diggante Linguère ak Matam ba am lu toll si ñett ñoo xam ne ñoo si ñàkk seen bakkana mën na lay gis nga ñi nga xam ne ñoo amoon ay gaañu yu métte ñu jëleen yóbbu leen ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère toog nañ fa ñaari fan yoo xamante ni kenn laalu leen ndax hôpital ba ci boppam mën na la moo amutoon ab scanner hôpital Magatte Lô ba ci Linguère mën na la amutoon ab scanner moo tax ñi nga xamante ni ñoo amoon ay gaañu mën na la ñaari fan kenn laalu leen yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu at mu jot ñu naan ñu waaw budget bi yokku na at mu jot ñu naan ñu waaw budget bi yokku na waaye nag amul benn yoon boo xamante ni feeñ na ci askanu Sénégal ndax mën na lay gis nga at muñ waxee na budget bi yokku na at moomee la askanu Sénégal mën a gën a dund ay jafe-jafe économiste bii di Meïssa Babou nee na nag budget bi nga xamante ni moom la ñu amee orientation stratégique yu am solo moom lañ ci war a def waaye nag ñun sunu budget bi lépp dañu koy jël def ko ay salaire ak wàllum fonctionnement de l'État noonee nag ana nan la askan bi mën a gisee seen bopp ci budget bi économiste bi mooy wax di Meïssa Babou waaye nag beneen économiste di Mor Gassamo moom nag nee na mën na la budget bi xaalis bu baree bari dañ ko see war a jël def ko ci investissement moo gën xaalis bi ñu koy jël di ko def ay fonctionnement de l'État yéene kaay gi ñu fekk fa Mamadou Lamine Diallo nee na budget 6400 milliards yii li tax Macky Sall leen di ko mooy jël xaalis bi pasaree ko nee ma séddale ko ngir waajal ñetteelu candidature waxi Mamadou Lamine Diallo la yéene kaay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu oto yi nga xamante ni nguurug Sénégal dañ ko doon jëndal ñi nga xam ne ñooy ministre yi ak cabinet présidentiel Macky Sall nee na loolee na dakk léegi amutul benn ministre bu ñuy jëndal oto mën na la Macky Sall léegi kay dañuy louer ay oto mën na la gis nga dañuy louer ay oto jox ko gouvernement bi ministre yi ak cabinet présidentiel dogal boobee la Macky Sall jël yéen kaay gi di 24 heures xëy dañu xibaar naan ñu ba léegi njaw ma ngay wëy di desu xambin ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci ministère bi ñu dénk wàllum napp kii ak wàllum sàmm kii ak wàllum mbay mi mën na la ñetti ministère yi seeni liggéeykat ba léegi ñoo ngi ciy jafe-jafe ñoo ngi ci guddi gu bët séddigu la ndax nag toog nañ lu toll si ñaari fan yoo xam ne moom la ñuy gerawa ndax nag ñoom nee nañu nguur gi dafay layaamal yéen kaay gi di critique nee na liggéeykat yi nga xam ne tamit ñoo nekkee RTS ñoom tamit ñenn si ñoom mer nañu ba maara day taale mën na la gis nga liggéeykatu RTS yi Racine Talla la ñu yóbbu ca
OFNAC ndax dañoo jàpp ne kër gii nga xamante ni mooy RTS ni mu ko yoree am na ay lesuuxu la yéen kaay gi du l'Observateur nee na musiba ma bu kumba am na ca garage bu boo maraîcher ndax nag foofee dafa am benn policier boo xam ne moom lañ fa tuumaal lu jëm ci wàllum viol ci benn xale bu jigéen boo xam ne mineur la fukki at ak juróom benn la ama yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Kaliphone Sall mi ñu tuumaloon lu jëm ci wàllum viol ak wàllum dóoraate ba gaañee Kaliphone Sall moom nag démb atte nañu ko tëj nañ ko lu toll ci benn weer boo xam ne daf koy tëdd ak loo xam ne war na koo jox xale bu jigéen bi toll ci 500 000 francs yéen kaay gi di sunu lamb xëy duñu xibaar naan ñu combat bi nga xam ne moo war a dox diggante Sa Thiès ak Reug Reug Sa Thiès moo ngi koy waajale ndax c'est école de lutte Balla Gaye fa la koy waajalee ca géej waaye yéen kaay gi nag di sunu lamb nee na Boy Niang 2 ak Balla Gaye numéro 2 bi ñu defee face à face li nga xamante ni ñu baree bari nemmeeku nañ ko mooy lu jëm ci wàllum bataille psychologique bi Boy Niang 2 moo ci gagné gun Balla Gaye numéro 2